أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصوفية تي في. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen dokkeel yooyu nag ma di ko tàmbalee ci kilifa gu mag gi di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawfiq ak sutura te boole ko njaboot gépp ci barkeb sëriñ bi di ñaan sunu borom yeesal ay yërmaneem ak i njëggalam ci way jiitu yépp bi xurmati Cheikh Xadim radiyallahu taala anhu. kon mbokk yi ñu bëgg rek tënk lu gàtt ci ñetti baat mooy albaraka at tabarruk ak at tawassul barke ak barkeelu ak jottali koo dara ngir loo bëgg ci yàlla bëgg ci yàlla dara am loo jottali koo yett yooyu ci lañ bëgg a tënk tuuti insha allahu taala. daanaka sabab bi rek mooy gisin yu bari yi ci am ba am ci léeg-léeg nit du xam num ca war a def mu nuru ni am na lu ca ay te fekk booba xëy na demeewul noona. barke moom yàlla sunu boroom tabaraka wa taala def na ko ci yu bari ci fu bari. def na ko ci tabax, def na ko ci béréb, def na ko ci garab, def na ko ci nit, def na ko sax ci lu nuy lekk, def na ko sax ci baat. jàng nañ ci alquran inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. kon ab tabaxa ngoog boo xam ne yàlla nee na barkee nga ca. subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawla. foofu béréb la yàlla nee na barkeen ca benn ndox yaag meññi de wala ñan fa denc ci ay ambiya. waaye falamma ateha nuudiya min shaati ilwaadi layman min shaati ilwaadi layman. الصوفية تي في. foofu fi lbuqaati almubarakati min alshajara an ya muusa inni ana allah. kon foofu garab la goo xam ne yàlla tudd na ko tudd fa barke. fala Muusa déggee waxi sunu boroom tabaraka wa taala. waaye gis nañ foo xam ni aw ñam la te barkee nga ca tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. waaye gis nañ baat fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi taxiyatan tayibatan mubaraka. kon barke mi ngoogu ak ci barab yu fasantikoo yoo xam ni sunu boroom tabaraka wa taala saxal na ni ma nga fa. kon nag ndax dana yombati ci nit ku gëm yàlla akub yonenteem mu bëgg a dàq barke ci nit wala ci ab jullit te fekk booba sax mi ngi dàq barke boo xam ni téere bi mu nekk ak kiñ ko jox fu ci ne barkeen fa. masalan alquran téere bu barkeel la sunu boroom wax na ko ay yoon. sëñ Shuayb Mbakke sax radiyallahu taala anhu ngir fonk alxuraan ak xam ak màggaayam daana wax ni téere bi yàlla waxee ni summil say dàll néeg bu mu nekk kenn waru faa dugal ay dàll. Muusa la sunu borom wax ni ko fa'la'na alayk innaka bilwaadi almuqaddasi tooye. loolu ci alxuraan la ne. moo tax suñu Shuayb bu ni téere bi yàlla waxee ni summil say dàll néeg bu mu nekk waru su faa dugal alxuraan. kon alxuraan moom ak màggaayam lu weesa wax la. waaye ñu jox ko kan ñu jox ko ab jullit. kon jullit jox nañ ko li gën a barkeel. waaye moom it suñu borom nee na ko kuntum xayra umma waxoon na ko loolu. ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. kon barke moom mënu su ko dàq ci jullit. buñ gàttalee ci boobu léegi ñu wax at tabarruk barkeelu wir na ci alquran wir na ci sunna sos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dalil bin ci am ci alquranul karim mooy sunu boroom wax nanu barkeelu yoo xam ne doon nañ ko def ci ay jeexit nag buñ ko waxee mooy mën naa doon lu bokk ci nit ki kawaram wala yu demee noonu
waaye mën naa doon lu moom aw dàllam am mbubbam aw yatam yu demee noonu. alquran nag saxal na ay barkeelu yoo xam ni def nañ ko ci ay aataar yooyu ñu waxte mooy jeexit yooyu. gis nañ ci alquranul karim Chamoun bu doon juif yi xëy na mooy wax Simon Peres déggoon nañ ko ci Israël ay jamono dégg maanaam li ma bëgg wax rek mooy tur wi. Chamoun ci njabootu Haaruna la bokk bi yàlla ne nañ xare ji ñu ni ku ñuy tànn am ñu ni nañ tànn diwu sunu borom ni déedéet Taalut lay doon luy wane nag ni moom lañ tànn mooy inna ayata mulki an yaatiyakum taabuutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haarun. kon bi yàllay wax ni diwa war a jiite xare bi dafa andi màndarga muy wane ni moo ko war a jiite. màndarga moomee nag lu ca ne ak gaal la lu ca ne dallu Muusaa ca yatu Muusaa ca mbubbum Haaroona ca mbubbum Muusaa nga ca. waaye lii wane ni lu doon barkeeloo la mooy saa yu xare jotee dañuy jël gaal gi jiital ko ci seen kanam luñ ca jublu mooy yastansiruuna bi bëgguñ ca lu dul am ndam waaye nag fa yunsaruun waaye sunu borom da leen fekk ca loola may leen ndimbal ca loolee. kon barkeeloo ngoo bu sax te saxe ci alquranul karim waaye dana agsi ci yi nga xam ne ci sunna annabawiya ci la saxe. kon alquran wax na ca ba ni gaal googu sax taxmiluhul malaayika yi ñoo ko indi ba jox ko Taalut nit ñi teg ci seen bët. gaal googee nag nee naa leen dallu Muusaa ca aw yatam yére Haaruna saa yu xare jotee ñu teg ko seen kanam di ca sàkku ndimbal mooy yastansiruuna bi fa yunsaruun yàlla di leen ci defal ndimbal. kon loolu lépp day wane ni tegtal la ci ni athaarul anbiya dees na ca sàkkoo yàlla ndimbal te loolu doy na sëkk sax ci ab tegtal. kon athaar yooyu nga xam ni ci leen doon barkeeloo ci yonent yi ba tey day doon tegtal bu leer naññ ci barkeeloo ko ci as-saalihiin ci nit ñu baax ñi. loolu dana ci ñëw tuuti ci kanam insha allahu taala. waaye barkeelu wér na ci sunna sallallahu alayhi wa sallam ci saxiixul Buxaari wax na ni yonent bi daana watu ba noppi jël kawaram jox kenn ci saxaaba yi mu séddale ko ngir kenn ku ne mën caa barkeelu. kaana ida xalaqa ra'sa dafa'a sha'rahu li ba'di ashaabihi ka abi tal'ata al ansaari yufarriquhu ala as-sahaaba litabarruk. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam watu na ba tàyyi joxe kawaram yu cay barkeelu. defe naa loolu moo fi bàyyi ba léegi ay kawar yu ñuy gis ñu naan lii kawaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. bokk na ci tegtal yi nga xam ne sunna saxal na ko ni barkeelu lu wér la mooy ba tey ci Buxaari yi sallallahu alayhi wa sallam amoon na jaaro xaalis. gannaaw bi mu fi jógee jaaro ba dox na ba ci loxol Usmaan radiyallahu anhu waaye cib teen la mujj wadd réer. Usmaan sonn na ca lool ngir ñu gis ko waaye mujjut mën a nekk. loolu tegtal la ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ barkeeloo ci ñaqam daanañ barkeeloo sax ci bu tiflee. loolu sulhul Hudaybiya moo ca gën a wér. pacte bi amoon ci al Hudaybiya pacte mooy séqoon nañ ab xare waaye nañ bokk juboo ci ni fii ak ay weer wala fii ak ay nangam kenn du yëkkati ngànnaay duñ fi séqati dara. sulhul Hudaybiya sulhu boobu nag bi muy am ci Hudaybiya gis nañ sallallahu alayhi wa sallam saa yu tiflee saxaaba yi di ko jëkkante luñ ci jublu di ko raay ci seeni yaram di ko raay ci seeni xar kanam te fekk booba wa huwa yanzuru ilayhim te yonent bi mi ngi jàkkaarloo ak ñoom te musu leen wax dara ca loolee. bu dee jàpp ñu xaw a sax xëccoo ci seen biir ngir liy rote ci yaram wi ci am ndox kenn ku ne fas yéene am ca loo barkeeloo sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci tegtal yi mooy as soxna ñëw na jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbubb am ku ko ñaan yonent bi jox ko mu ne càngaay la koy def ngir jaar na ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu barkeeloo ko ngir jaar gam jaar ci moom. Ummu Sulaym ku ne xam na ni daana weñ yére yonent bi bu amee ñaq di ko dajale yonent bi ne ko waaw loo ci jublu mu ni ko narju barakatahu li sibyanina
dubluma ci dara lu dul du ci wutal barke sunu njaboot lu ko yonent bi daal tontu da koy wax ni asabati mooy ni nga def ni la. léegi nag bu nit waxee ni yow ñi ngay wax ñëpp yonent bi la ak ay yonent xel nangu nañu barkeeloo seeni jeexit waaye nag kon amul beneen jeexit ci nit ku baax kon war a mën a barkeeloo bu nit waxoon loolu kooku dañuy wax ni kooku i'tiraad saqit la daanaka waxut dara lu tax mooy jullit barke bi ne ci moom mi ngi bàyyi ko ci jeexit yi nga xam ni moo ne ci barke bi ab yonent indaale ci kaw suuf te yonent yi barke yi ne andi ci kaw suuf am na ba am ci seenu dàll am ci seenu mbubb kon luy dox diggante mag mu am ci nit mi nga xam ni moo yonent boobu ñoo bokk wenn xeet doon nit ak donte nag bokkuñ li ko yàlla jox te mooy an nubuwatu gi ak donte bokkuñ ko ala kulli xaal ñoo bokk moom jins ci doon nit kon dàq ko ci nit ku baax lay yang cay indi daanaka daaneel asmaan mooy xaw a gën a yomb nga indi ca layu jub ngir xataay waxtu bi ñu bàyyi at tabarruk te ñëw ci at tawassul mooy jokku am na loo bëgg ci yàlla am ci loo jaare wala foo jaare ngir yaakaar a jot ca loola loolu day tasaaroo na lool ci ñu di ko aayal waaye li wir biir mooy ñetti siècle yi nga xam ne ñoo gën ci àddina muy as-sahaaba at-taabi'uun taabi'iin muy ñetti téeméeri at yooyu kenn musu ciy dégg kuy wax ci at tawassul ndiqas musu ci am musu ci werante musu ci biijoo ci ñetti téeméeri at yooyu kon kañ la juddu gannaaw ñetti téeméeri at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko saxaaba yi def na ko nit ñu baax ñëpp def nañ ko waaye nag dem ba weesu ñetti téeméeri at nag yeneen siècle yi ña fa ne mel ni ñoo ëpp xam-xam ña dundoon ci ñetti téeméeri at ya wala ñoo leen gën ba mën a xam ni tawassul baaxul te ñee doon ko def loolu yaakaar naa xel mënta jàpp loolu yin ci wér ni yonent bi defe na ko ci tawassul Fatima bintu Asad mooy yaay Seydina Ali bi mu faatoo sallallahu alayhi wa sallam moo ko dugal ci bàmmeelam wax ak sunu borom ni ko allahumma ighfir li ummi fatimata binti asad wa wassi' alayha madkhalaha lu mu ca teg bi haqqi nabiyyik wal anbiya alladhina min qabli innaka arhamur rahimin kon yonent bi daa ñaan ci darajaam ni ko yàlla na nga yërëm sama wayjur wi di yaay imam Ali waaye bokk na ci liy wone tawassul mooy am na silmaxa bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man day damaa gisatut te bëgg nga ñaanal ma sunu borom tabaraka wa taala mu delloo silma sama gis bi yonent bi ni ko demal nga jàpp te julli ñaari rakaa bu mu noppee lu mu ca teg dañu ko na nga ñaan gi mooy na nga wax ni yow sunu borom tabaraka wa taala maa ngi lay ñaan ak di jëm ci yow jaare ko ci kan ci sa yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa ca teg daan ni yow Muhammad maa ngi jëm ci sa boroom wala maa ngi jëm ci sama boroom di ko jaare ci yow ngir sama aajo ji suñu boroom fajal ma ko daan ni yow yàlla nag ma tinu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nag ko tin ci man loola mooy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayk bi nabiyyika muhammadin nabiyir rahma ya muhammad inni atawajjahu ilayka ila rabbi fi xaajati li tuqda allahumma shaffi'u fii ba mu waxee loola ñëpp dañoo teg seeni bët ni ki gisutoon léegi mi ngi gis kon tawassul am na yonent bi moo ko jàngal waaw bu nit ñëwoon nag ni lii du tawassul bu nit ñëwoon ni lim def du tawassul kookoy la ma waxoon maanaam ay waxam sax moom daaneel asamaan si moo ngi gën a yomb lu tax ci wax ji gisuñ fi benn yoon boo xam ne silmaxa bi nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan ci njàpp mu rafet mii ma def ak sama julli gi nga may ma nangam amut ci wax ji gisuñu mukk ci wax ji foo xam ne silmaxa bi wax na fi ni yow sunu boroom yàlla nga ma defal ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñ ko kon tawassul bi wér na ni ci daraja yonent bi la ko defee waaye defewu ko ci ñaanam defewu ko ci moom jëf jim jëf bu ngeen gisee nag coow li xaw a bari ci xadis boobu mooy dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw fekk fa shafi'u fii ya jim ne am ñu fa def fa shafi'ni fii luñ ci jublu xanaa lëntal dong nag ndax
li tax fa shafi'u fiya li tax mu gën a wér mooy xadis bi bu ko fukk nettalee juróom-ñeent ñëpp fa shafi'u fii lañu wax. imam at-Tirmidhi rek moo wax fa shafi'ni fii kon loolu li muy firi mooy fukk ñu am xel bu nu àndandoo nettali mbir juróom-ñeent ña bokk lu ñu wax kenn ko wuuteeg ñoom dañuy jàpp ni daa fàtte kon li gën a wér mooy fa shafi'u fiya xëy na ka bëgg a wax leneen nag mooy fa shafi'ni fii. tawassul boobu nga xam ne nag nit def na ko yonent bi de ca kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen jàpp ni keroon la jeex amaatu ci kaw suuf déedéet saxaaba yi defaat nañ ko as-salafu saalih defaat nañ ko ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loola ñoom buñ ko musaan def même baat bi ne ci biir wax ji nga xam ne mooy yaa Muhammad mu mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom di wax baat boobu sax daawuñ ko xasaf dañ koy daan boole. kon tawassul yonent bi defal na ko boppam deflu na ko ci jëmmam waaye def nañ ko ci gannaawam ndax sallallahu alayhi wa sallam ak tawassul ci moom ci bim ñëwagul addina la aadama tawassul na ci moom bam ñaanee suñu borom ngir mu jéggal ko waaye tawassul na ci ak dundam ñu tawassul ci ak dundam ba ci gannaawam ji di ko def kon tawassul loolu aslëf la ci. am na loo xam ne ci biir ak tawassul la dugg mooy al istighatha maanaam xettiliku danañ gis ci mbind ni ñu baax ji xawsu ñu koy tudd sax ci nit waaye loola lépp ña koy aayal xëy na ndax fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwaa'ahum am na koo xam ne bu déggul li ngay wax bakk na ko jiital wala alal wala lu xeetoog yooyu kon al istighatha ci la bokk sunu borom moo ni su ngeen defee lu dul noonu day toog sa kër jéggulu mën naa caa jéggal nit waaye nag gannaaw yonent bee ngi fi nga ñëw ci moom nga jéggulu mu jéggulu la lool du ma ko yamale nga ne sa kër wala wannahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima kon yàlla dafa aj nangul la sa njéggulu ci yonent bi jéggulu la sallallahu alayhi wa sallam te loolu boo ko xoolee mooy wane ni kon at tawassul lu dagana ngoog loolu mooy tooñ nga sa borom tabaraka wa taala waaye yoo xam nga ni ndaama nga goo xam ni jotoo meññit mi nga ni naa seet ko jot meññit mi loolu daa xeetug lii am na ci dëkk bii nit ku baax koo xam ni am na lu mu doon leeral ci Ahmadul Xadim ci lu mel nii loo xam ni ku ko dégg danga ci gàggantikoo mooy daa waxoon ni ab taalibe de mën naa nekk ci ay xat-xat xelem ni yar ci Sëñ Tuubaa mu yëg ni ko yàlla walloo kon moom nangu na ni yàllaay walloo waaye nag sa xel dana dem ci dara mu mel ni tawasul la mu jaare ca tawasul daal bu amoon fu mu aaye mooy woo nga jaamub yàlla wala def nga tawasul ci moom mbir ma sotti nga ne kookaa foofu daal fi lañ wax ni fi la aaye moo tax mu ni أن النداء والتوصل ليس في شيء منهما ضرر إلا إذا اعتقد التأثير لمن ناداه أو توسل به foofu rek fi la aaye waaye mënta aay mukk nga def tawassul mbir mi sotti nga xam lii de yàlla képp lillahi la li ghayrillahi foofu tawassul mënu faa aaye kon dafa mel ni kilifa gi dafa agsi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu